أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bii nga xam ni boobu ba tey ñu ngi koy nafar muy téere maam Cheikh Alhaaji Malick Sy radiallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab tey mu war a nekk sunu ñaar fukkeelu jataay insha allahu taala ñi ngi tàmbali woon buntu juróom benneel bi fa nga xamee ne Abdul Muttalib jàpp na ci loxo Abdullahi di ko takkali soxna ba ñuy dem ñoom ñaar la xew ca yoon wa nettali na la ko soxna soo suñu dajaloon di Fatimatu bintu Murra ak la xew ca yoon wa la mu wax Abdullahi ak la ko Abdullahi tontu léegi nag dem nañ ca Amina pour lan pour ñaan Amina ñu may ko Abdullahi mu nekk soxnaam léegi nag sëy ba kan moo ko mayee foofu la góor gi war a départ ak ñun tey mu ni wa qiila zawajaha wahbun wa qiila wuhaybun ammuha wa murabbiha bi xijrihimi wa hiya xiina idin أعلى النساء شرفا ونسبة وافتخارا من جدودهم في الشعب يوم السنى المختار قد حملت وقال سهل بن عبد الله ذو الوزم ليل العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهر الخيم أن عطروا بخروا خير البخور وأفرشوا السجادات تكريما على القزم قال الملائك أبواب السماء فتحت كذا الجنان ونور الشمس في العظم وأن رن اللعين الخب يحضره جنوده وهو رعديد من السدم وقال ويلكم يا أمتي حملت في هذه درة من أحسن التوم تبارك الله juróom ñeenti bayt yooyu tey insha allahu taala mooy doon sunu dars bu fekkee waxtu wi dinañu ko may góor gi ni waqiila waxeef na ñu ni am nañu wax ni zawajaha maye na ko takk na sëy ba maye na Amina kan moo ko maye wahbun ku ñu wax wahb mooy baayam mooy baayu Amina waqiila ñu ni déedéet am na waqiila waxees na ñu ni ka ko maye kay du wahbu waaye wuhaybu la ammuha ki nga xam ne mooy baayu tëxam papaam bu ndaw la ndax wahb ak wuhaybu ñoom ñaar ay mbokk lañu waaye am nañu wax ni wahb moo takk sëy ba ñii ni déedéet wuhaybu moo takk sëy ba bi nga xam ni mooy baayu tëxam wa murabbiha ta mooy ki ko yar bi xijrihimi ca seen kër ci seen mbestan ma mooy seen pantere moo ko yar moom wuhaybu ñii ni moom moo maye sëy ba ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci maye tabarakallahu dafay daal di wér ndax ñoom ñaar ñëpp ay mbokk lañu dégg nga wa hiya xiina idin a'la nisa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihimi nee na wa hiya moom Amina ca jamono yeen koy maya xiina izin ca jamono boobu jamono biñ koy jël di ko may Abdullahi mu nekk borom këram booba moom Amina a'la nisa moo gën a kawe ci jigéen ñi sharafan ci tedd nga ci boppam moo ko gënoon a def jigéen ñi moo leen gënoon a tedd ñoom ñëpp wa nisbatan ak ci askan bu fekkee ci askan wu tedd la moo leen gënoon a bokk ci askan wu tedd ñoom ñëpp moom Amina wafti xaaran ak ci puukare bu fekkee dane lu ñuy puukare woo la loo xam ne min jududihim mi ngi bàyyi ko ci seeni maam nga xam ne puukare ga dañ koy donnante ba muy agsi ci ñoom bu fekkee lu ñuy puukare wu la moom Amina moo leen ko ëppale ca jamono yeen koy yëkkati di ko may Abdullahi mi borom këram waaw biñ ko mayee nag ci guddi gi ci bis bi ci boppam ci guddi gi ci lañ ko jébbal moom dañ ko may rek ñu jébbal ko waaw fi shi'abi yawma sinal muxtaara qad xamalat wa qaala sahlu bnu abdillahi zul wazami nee na qad xamalat ëmb na moom Amina
kan la ëmb al muxtaara ku ñu tànn ka di yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kañ la ko ëmb yawma sina bisu altine yawma sina ay yawma al isnayni bil qasr yawma sina ay yawma al isnayni bisu altine ci la ëmb yonent bi kañ fan la ko ëmbee fi shi'bi ci quartier abi talib ay shi'bu abi talib quartier boobu nga xam ni moom la ñu tuddee abi talib nga xam ni moo nekk ca al jamratul wusta moom la ñu tuddee abi talib mu nekk ca al jamratul wusta foofa la ñu joxe amina abdullahi mu xaraf ci moom mu ëmb bisu altine dégg nga loolu nag waxu benn boroom xam-xam bu ñuy wax Zubayr ibnu Bakkaar moom moo wax jooju moo tax Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu andi ko foofu dégg nga nee na nag waaye nag waqaala wax na Sahlu bnu Abdillahi Sahlu doomu Abdillahi Sahlu bnu Abdillah at-Tustari dégg nga zul wazami kay borom ngëneel Sahlu bnu Abdillah bi nga xam ni borom ngëneel la borom xam-xam la moom wax na ni laylal arubati guddik ajjuma ci boppam al aruba mooy laylatal jumaati laylal aruba ay laylatal jumaati nee na xalla wàcc na ak durru wurusu durru bi nekkoon ci ndiggal Abdullahi wàcc na ci biiru Amina kañ fi rajabin ci weeru rajab ay fi awwali rajabin ci njëlbeenu weer ci weeru rajab ci la ñu jébbal Amina Abdullahi ci guddi ajjuma te mooy alxamis ci guddi mu ëmb ko dégg nga loolu nag dafa wuuteeg loolu mu wax ci kaw ni moom ci bisu altine ci la ñu ëmb Seydina Muhammad loolu waxu Zubayr ibn Bakkaar la dégg nga waaye nag wa amma Sahlu ibn Abdillah fa kaana yara xilaafa zalik bal inna alhamla indahu kaana laylata aljumaati awwala rajabin moom dafa gis lu wuuteeg loolu moom dafa wax ni bisu ajjuma ci la ñu ëmb guddi ajjuma ci la ñu ëmb ki nga xam ni mooy sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali moom Sahlu ibn Abdillah at-Tustari boo demee ci al mawaahibu laduniya moo ko tuxalee ci al xatib al baghdadi mu wax ni moom bisu ajjuma ci guddi te mooy maanaam guddi alxamis guddi ajjuma bokk alxamis ci guddi ci la ñu ëmb sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de summal munaadi topp aji woote maanaam dañoo dégg bi nga xamee ne ëmb nañu sallallahu alayhi wa sallam dañoo dégg benn haatif buy woote koo xam ne doo gis jëmmam haatif ba kenn gisul jëmmam waaye baatam rek la ñuy dégg muy baagante ci diggante asamaan ak suuf yunaadi ma ngay woote summal munaadi yunaadi ay fil malakuuti wa maalimil jabarut waaw di woote ca malakut ak di baagante diggante asamaan ak suuf yi di woote yunaadi ma ngay woo musmi'al fahimi aji am dégg ma ngay woote koo xam ne nag ko am dégg la waxul ñi nga xam ni ñoom amuñu dégg-dégg seen dégg-dégg foorul déedéet ñi nga xam ne am nañu fahm danañu comprendre lu ñu dégg danañu xam ne lii kat nangam lay wax moom haatif ba kookee la doon woo lu mu doon wax ma nga naan tanabbahu yeewu leen gis nga kon foofu ma ngay junju xadiisu Abdullah ibn Abbas moom dafa wax ni naada munaadin fi samawati wal ardi ala inna an-nuura alladi yakunu ala inna an-nuura al-maxzuuna al-maknuuna alladi yakunu minhu an-nabiyyu al-haadi fi haadihi al-laylati yastaqirru fi batni Aaminata alladi yatimmu fiihi xalqahu wa yaxruju ila an-naasi bashiran wa nadira xadis boobu nga xam ni moom la Abdullah ibn Abbas solo moom nee na wootekat ba haatif ba doon woote di wax ni ëmb nañu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon wax moo tax ma nga naan tanabbahu yeewu leen yéen ñi nelaw waratu leen de ndax anna nuural xatmi naka leeru ki nga xam ne mooy mottali yonent yi anbiya yi xaatimul anbiya yi moom day laylakum ci seen guddi gi xat xalla wàcc na moom leer ga fii xaymatin ci biir
boo xam ne min atharil xiyami mu ngi tukkee ci biir yi gën a laab ci biir yi gën a laab ci biir yi leer ga tey wàcc na ca te mooy biiru Amina moom la ci Cheikh Al Hadj Malick si radiyallahu anhu jublu dégg nga nee na alxiima nee na jamu boo ko bëggee jamu xiyam ngay wax fi xaymatin xayma bokk bi firi tànt jamu xaymatin baytun min aydaani shajar néeg lay doon boo xam ni ay banti garab la ñuy dagg genre mbaar lay doon boo xam ni day am ñeenti koñ ñu dagg ay banti garab wutal ko ab téeg ca kaw nga xam ni moom la ñuy dugg ca biir loolu mooy xayma waaye nag fii moom lim ci jubluwu ci tànt de déedéet waaye wa muraadu cheikh bil xaymati huna battunu aminata biiru suñu yaay Amina la jublu ci tànt bi mu ni tànt bi tey leeruk sayidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam wàcc na ci tànt yi gën a tedd ci tànt yi gën a laab ci tànt yi te mooy biiru sayidatuna Amina dégg nga moo tax kon noonu nga ko firee xat xalla wàcc na moom leer ga fii xaymatin ci biir boo xam ne min atharil xiyami mu ngi tukkee ci gën jaa laabi biir yi gën a laab ci biir yi te mooy biiru Amina bis ni ki tey seen guddi gii leeru yonent bi wàcc na ca kon nag ana attiru baxiru xayral buxuuri wa afrisu sajadaati takriman ala alxuzami an ci ni attiru na ngeen gëttu ay tayibu amakina taharati sharifa mboolem place yu laab yu tedd yi biir jàkka yeeg jumaa yeeg yépp penc yeeg na ngeen ko gëtt mooy na ngeen ci sotti parfum bu neex buy gilli ndax sunu borom subhanahu wa taala dafay yónnee ay délégation yu malaayika yu jóge ca kaw te malaayika moom bëggul xet gu naqari dafay lor malaaka gannaaw malaaka yi dañuy ñëw nag kon nag na ngeen mboolem place yu tedd yépp na ngeen fa dem ngeen tuur fa ay parfum yu neex bu ko defee ñu mën di ko xeñtu baxiru na ngeen suuru xayral buxuur yi ngën ji cuuraay na ngeen laal cuuraay yi gën a neex ci cuuraay yi ay jihati sharqil a'la waaw mbooleem wàllu penku bi yépp na ngeen ci taal cuuraay yu neex yoo xam ni dana génn waaye nag wal muraadu min huma li mu jublu nag ci parfum beeg cuuraay ba mooy azhiru alamati taazimi fi samawati wa ma hawlaha farahan bi muhammadin alayhi salatu wassalam mboolem mandarga yi wane ni kii kat màggal nañ ko na ngeen ko feeñal ci juróom-ñaari asamaan yi mbindeef yi nga xam ne ñoo dëkk ci asamaan ak mbooleem li ko wër yépp na ngeen ko feeñal ni yéen kat guddi gii tey ki nga xam ne moo wàcc ci biiru yaayam yéen a ngi koy teral loolu nag na ngeen ko def farahan bi muhammadin ngir kontaan gi ngeen kontaan ci bis ni ki tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan gi mu fanaan ci biiru yaayam waaw wa afrisu na ngeen lal as sajadaati sajaada yi lal leen sijaada yi waaw ay sajadaati al ibadati fii sufafin waaw sajaada yi ñuy jaamoo yàlla na ngeen ko lal def ko muy ay sàppe yu gudd lu sufiyatil malaikatul muqarrabin ndax malaayika yi nga xam ne ñoom ñooy al malaikatul muqarrabuna ñoom dañuy wàcc ba bu ñu ñëwee ñu mën leen a teral ci kii yooyu dégg nga ahla sidqi wal wafaa'i wal muraadu tahayya'u lil ibadati na ngeen préparé pour jóg jaamu yàlla loolu mooy na ngeen lal sijaada yi wa izhaara sururi bil mustafa ak feeñal seen mbégte ci yontu yàlla muhammad fanaan gi mu fanaan ci biiru yaayam ndax li annahu yazharu alxaqu wala yuzhiru alxaqa wa yubtilu albatila bu ñëwee dana feeñal dëgg yàq mboolem luy caaxaan dana ko yàq lu tax moo tax mu ni takriman ngir teral alal xuzami ci aji boole ji yiw ji ki nga xam ni moo boole mboolem luy xeeti yiw te mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam al xuzami dafa yor waznu xusami waznan wa maana ñoo bokk maana xusam ak xusam ñoo bokk li ñuy tekki ni ñu bokkee waznu noonu la ñu bokkee li ñuy tekki bi maana mooy koo xam ne mboolem lu baax rek daje na ci moom baatu xusam loolu lay tekki kon nag alal xuzami ci aji boole mboolem luy xeeti yiw qaala al malaa'iku abwaabu sama futihat kazal jinaanu wa nuuru shamsi fi l izami nee na qaala wax na al malaa'iku malaaka yi al malaa'iku ay al malaa'ikatu la ci nam al malaa'ikatu nga xam ne jam'u malak la malaaka yi ci boppam
wax nañ ca bis ba ni futihat ubbees na abwaabu samaa'i bunti asamaan yépp dañ koo tijji ci ndigalal seen borom keroog bi yonent bi fanaanee ci biiru yaayam rek keroog bi yonent bi fanaanee ci biiru yaayam sunu borom subhanahu wa taala dafa jox ordre malaaka yi ñu tijji bunti asamaan yépp waaw qaala allahu lil malaikati iftahu abwaaba alsamaa'i kullaha wa abwaaba aljinaani wa ulbisati shamsu yawma idin nuuran azima ordre boobu la suñu borom joxe ubbi leen bunti asamaan yi bunti aljanna yi ubbi leen ko jant bi leer gi fa mu tolloon na ngeen ko remplir yokk ko lu toll ci 70 fois juróom-ñaar fukki yoon keroog ful nañ ko lu toll ci juróom-ñaar fukki yoon wala lu ko ëpp moo tax mu ni qaala wax na almalaa'iku malaaka ya nee nañ futihat ubbi nañu abwaabu sama bunti asamaan yi keroog bi yonente bi fanaane ci biir yaayam kazaalika noonu aljinaanu bunti aljanna yi bunti aljanna yépp ubbi nañ ko juróom-ñaari bunti aljanna yi waaw comme ni ko Abdullah ibn Abbas waxee moom Abdullah ibn Abbas moom daf ni aljanna juróom-ñaar la juróom-ñaari buntu la muy jannatul firdawsi ak jannatu addinin ak jannatu naimi ak daarul xuldi ak daarul mawa ak daarul salaami ak illiyuuna muy juróom-ñaar am nañu wax ni juróom-ñetti bunti aljanna moo am te ñooñu nag dañ cee yokk daarul jalaal waaye Abdullah ibn Abbas moom mi nga xam ne mooy xibrul umma moom juróom-ñaari la indi dégg nga am na ñu ni juróom-ñett la ci boo fekkee da nga ci yokk daarul jalaali juróom maanaam li mu bëgg wax mooy bunti aljanna yépp malaayika yi dañ koo ubbi wa nuuru shamsi leeru jant bi fil izami di nekk ci màgg nga di nekk ci yokk remplir maanaam leeru jant bi ci boppam dañ ko remplir yokk volume bi bu fekkonte ni benn la yokk nañ ci 70 fois pour jant bi gën a leer yokk nañ ko 70 fois pour jant bi gën a leer keroog bi yonent bi fanaane ci biir yaayam rek waa kon bu juddoonu mu ramel wa anna ranna laayinu lxabbu yaxduruhu junuuduhu wa huwa riadidun min assadami mu ni wa anna onk na onk mooy ku jekki ci ba yàgg rek ndeysaan am lu ko metti lool mu jekki-jekki rek daan ni daal di onk keroog iblis loolu la def maanaam keroog bi sallallahu alayhi wasallam juddoo keroog dafa am lu ko metti ba ndeysaan mënatu koo sax nëbb ndeysaan waaw parce que xam na ni xale bii fanaan ci biiru yaayam tey dana judd kenn mëntatee mu judd te bu juddoo lu mu defaroon moom iblis dana ko yàq moo tax onk na ran na binni na allaayinu ku ñu rëbb ka di iblis ka nga xam ne yàllaa ko soril yërmande alxabbu ka di workat alxabbu ka di ab workat alxabbu bi fatxil xaa i mooy alxaddaahu mooy koo xam ni workat la gis nga xaddaa da koo bañ ba da koo tëgg ci wësnu faal koo xam ni wor rek lay def keroog iblis bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam fanaan na ci biiru yaayam dafa onk binni yaxduruhu dana ko teewe na ko junuduhu soldaaram ya doomam yaag sayatinul jinni ñëpp teewe ko wahuwa te fekk moom ri'didun ma ngay kat-kati di lox lu tax mina sadami ngir njàqare gu tar waaw mina sadami ngir njàqare gu tar ba tey foofu mi ngi junju xadisu Abdullah ibn Abbas bi xadis boo xam ni Abdullah ibn Abbas moo ko solo ma ngay wax ca biir ca biir xadis ba naan wa aqbala iblisu laanahu llahu haariban ala wajhihi hatta ata ala jabali abi qubaysin waaw keroog bi nga xamee ni yonent bi fanaan ne ci biiru yaayam rek iblis dafa wëlbatiku daw dal di daw dem ba ci kaw montagne bu ñu wax jabalu abi qubays montagne bu ñu wax abi qubaysin mu taxaw ca kaw montagne ba wa saaxa sayxatan mu yuuxu moom iblis ba mu yuuxoo wa rannatan mu yuuxu onku binni mel ni ku am lu ko metti kuy waaj a xaru rek fajtamaat ilayhi shayatin min kulli janibin mbooleem fu seytaane ne ci goxi addina bi ñëpp daw wër ko moom iblis mu ne ca kaw montagne abi qubays wa qaalu ma allazi nazala bika lan moo la dal yow iblis doomam yaag sëtam yaag yépp ñu ko waaw ma allazi nazala bika loo xewle lu la dal wa qaala waylakumu jaat safaaku lhallaak allazi taqaatala maahu lamlaak ahlakna xiina xumilat hadihi almaratu allahu akbar mu ne waylakum toskare ñeel na leen de yéen day di ngeen torox ndax ki nga xam ni
mooy yàqkat ba ki nga xam ne mooy alage moo ñuy alag juddu na tey ki nga xam ne buy xeex sunu borom subhanahu wa taala da koy boole malaayika yi sax ñu koy àndal ñu koy xeexle moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy xeex sax sunu borom da koy renforcer ay soldaari malaaka ñu di ko xeexle mu ni ëmb nañ ko tey jii kon nag ahlak naa ne leen wóor ni mu alku nañu xiina xumilat hadihi al mar'atu wala xiina xamalat hadihi al mar'a bi nga xamee ne ndaw sii di ëmb na te mooy Amina te kat Amina li ci namm bi mu ëmbee ne leen wóor ni alku nañu parce que lépp lu ñu defaroon doom ji mu ëmb bu juddoo dina ko yàq waaw wa qaala wax na moom Iblis waylakum woonaa seen toskare ñel na leen yaa ummati yéen sama xeet wi ndax xumilat ëmbees na durratun wurusu durru woo xam ne min ahsani tuwami mi ngi tukkee ci gën jaa rafeti wurusu durru yi dàq ci wurusu durru yi te mooy doom yi gën a valeur ci doom yi ëmb nañ ko fii haadihi ay fi haadihi laylati ci guddi gii may wax ak yéen ëmb nañu sallallahu alayhi wa sallam at tuwam jamu tawmatin la mooy al lu'lu'atu waaw mooy wurusu lu'lu dégg nga am na ñu ni mooy wurusu durru wa qila ad durratu dégg nga kon tuwam jamu la ci tawmatin te mi ngi ci namm jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ni moom la ñu ëmb ci guddi googu bu ko defee ñu xam ni dars baa ngi noonu ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo fanaan ci biiru yaayam rek tabarakallahu lii lépp xew ñoom ñëpp di feeñal suñuy mbégte kon ñun bu gàmmu jotee war nañu war a mën a nag feeñal suñu mbégte nag ci anniversaire u sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax gàmm moom ñu koy weddi di ko tuumaal dama yaakaar ni ñàkkul lu leen dal bu ko defee kon ñu jox leen rendez-vous incha allah ba beneen yoon di jéggulu ci lépp luñ ci njuum rek lépp loo xam ne juum nañ ko ci rek ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu waaye lu ci jub nag ngeen xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziyaaraat di leen baalu xaq di leen baal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu